présidentielle. salaamaaleykum jërëjëf Abdoulaye jërëjëf doyen Mbodj yéen waa presse bi maa ngi leen di jaajëfal ci teewaay bi su ma wax nag du gudd noonu trop parce que waxtu bi daanaka daf ñu xoj ñaari poñ rek laa bëggoon a ñëw laata boobu damay jaajëfal njukkal waa F24 di am benn pensée particulière à notre ami Alioune Sané qui est aujourd'hui sous les liens de la détention te dara waralu ko lu dul wone fit ak détermination ñu koy jëm a xoxotal loolu bu weesoo maa ngi remercier experts yi nga xam ne ñoom ñoo ñu tëggal logiciel yi nga xam ne daanaka tolof ak ndëgg sërëx yi nga xam ne Macky Sall laloon na ko 2019 ñu jàngat ko indi nañ ci en tout cas ay saafara yi nga xam ne tey dañ ñu permettre ñu jàmmarloo ci élection yi di ñëw ak le pouvoir en place mais ñoom seen jaan wàcc na tey ñaari mbir moo des bu dee candidat yi am nañu seen i parrainage bu dee def nañu seen dédoublonnage beneen bi moom mooy ba sànq ci suba conseil constitutionnel waxuñu ñun candidats yi ci yan anam la nar a nattee en tout cas parrainage yi nga xam ne moom lañu ko nar a jébbal yéen a ngi fàttaliku que 2019 conseil constitutionnel ci boppam moom mu jënnee benn décision moom mi nga xam ne moom mooy juger moom moo créé ay propres règles loolu déjà warul am parce que normalement lu toy nii parrainage contrôle bi loi moo ko war a organiser mais pas un droit dérivé des juges yi nga xam ne ñoom suba boo d'accordul ak ñoom ñoo créé règles yi nga xam ne moom lay appliquer loolu moo tax aussi F24 di laaj tey conseil constitutionnel comme processus bi daanaka li ci desati bëriwut foog ñoom ñu génn àddu ci benn mbir moom mooy tey règles yi nga xam ne moom la ñu appliqué woon 2019 ñëpp a ci teg seen i gët Union européenne nee na amoon na ay sooxe il fallait ñu soppi ko société civile wax ko observateurs yi nga xam ne nekkoon nañu fa wax ko tey est-ce que conseil constitutionnel nga xam ne ñoom ñooy gardien de la légalité est-ce que ñoom taxaw nañu pour soppi règle yooyu parce que dañ ko war a soppi gis nañ seen limite ak seen insuffisance ba ñu ko appliquer lu koy biral moom mooy jox leen ci benn misaal mooy ñu bëri dañ leen dàq bu ñu leen dàqee moom mooy lan pour autre motif ñu ne la autre motif am na doublon interne xam nañ lan la wund maanaam ay nit benn parrain ñaari candidat doublon externe moom mooy candidat yi seen bopp ñu am ay même nit ñi tout ça wala yow nga jël en tout cas am loolu mais bi nga xam ne kenn ba sànq suba xamu ko moom mooy autre motif bu ñu la dàqee autre motif moom mooy daal comme nu ko benn doyen doon waxee dañ lay dàq nga ñibbi sa kër ci ëllëg sa nga ñëw ñu xool jéem a xool lu tax ñu dàq la loolu dafa nekk benn danger parce que tey n'importe quel candidat mën nañ la dàq pour autre motif après boo ñëwee nag ñu soog a indi lay wala benn alibi ne lii moo tax ñu dàq la loolu démocratie mënta doxe noonu donc loolu moo tax F24 laataa ñoo yegg foofu laataa ñoo jàmbaarloog Macky Sall danañ commencer ak conseil constitutionnel parce que moom mooy juge u élection yi te moom moo teg règle yooyu beneen bi moom mooy loolu benn information bu ma leen di jox la laataa ñoo dem ci contrôle parrainage bi moom mooy conseil constitutionnel ba muy génne décision boobu pour lal règle contrôle yi boobu décision wu cour de justice de la CEDEAO bi daanoogul woon conseil constitutionnel titre bi nga xam ne moo ko créé ci constitution article 98 bi moom moo proclamé que traités internationaux yi ont une autorité supérieure à la loi ba abadan gisuma conseil constitutionnel am fit wala sañ-sañ wax ne effectivement que décision wu cour de justice de la CEDEAO mënta primer donc loolu élément nouveau la par rapport ak décision boobu loolu moo tax lu ñu koy njëkk a laaj laataa ñëw yegg ci mbirum parrainage mooy ne ko yéenay gardien de la légalité yéen a jugé yéen a prêté serment plutôt pour faire respecter la constitution article 98 dafa ne traité bu ñu xaatim bu ñu demee ba xaatim ko ba mu daanu boobu maanaam moo ëpp gëdd moo ëpp maqaama tey yéen décision ngeen créé décision boobu amul sax
gëdd amul maqaamawu loi ni règlement ni décret d'une certaine manière donc tey dama leen di tegal lenn li nga xam ne moo ko fuuf nee na lii ci seen bopp dafa xëtti yoon léegi dañ leen di laaj laataa ngeen di dem di contrôler sur la base d'une illégalité ngeen waslu ak ngeen wax ñu est-ce que règle bii tey mën ngeen ko téye est-ce que système bi mën nañ ko appliquer kooku c'est un élément nouveau bi nga xam ne dañu koy laaj pour demander conseil constitutionnel mu réviser effectivement décision boobu mu écarter ko et partant mu écarter lu tax ba koy def parce que dama dem conseil cour suprême dans un premier temps 2000 ci élection législative yi ñoom ñu daw res parce que dañu ne comme conseil constitutionnel joxe woon na décision ñu laqatu foofu ñu nekk ñoom décision au conseil constitutionnel donc s'applique à toutes les autorités publiques et privées donc ci dëkk bi ñu ne leen waaw ñu jubaat élection ñu delluwaat fi ci weer bii passé tey foofu ci suma carrière avocat boobu laa gis li ma mës a gis moom mooy agent judiciaire de l'État nga séq ak moom mbir moom ñemewul bind noir sur blanc dara dafa ñëw rek ne il s'en tient à la sagesse de la cour avocat général bi nga xam ne moo leen di représenter ñëw ne aussi il se tient à la parce que amul benn juriste parce que dañu ñëw rek ne rejeté nañu ko ba sànq suba waxuñu benn motif donc doublon tey ci yan anam la ñu nar a donc tànnee kooku ba sànq suba xamuñu ko ñun est-ce que day nekk tirage au sort comme lu ñuy def pour tiro bii di benn pièce puis lu face ñu xool kan mooy jàll est-ce que dañuy jël ay tur yu bëri ñu dugal ko est-ce que ñoom dañ koy def ci seen machine comme nu ñu ma joxee fiche 90 ba sànq suba xaw ma lu tax ñu jox ñu ko amul benn rationalité maîtrisable ou est-ce que dañ koy def devant huissier d'une certaine manière donc ñaari po experts yi parce que tey loolu lu muy wone rek tey pour jeexal foofu laay ko juge yi seen bopp gënuñu xam yéen sénégalais yi mbirum logiciel yeeg yooyu dan lay doxee tey dañu ñëw donné bêta alpha la ñu nar a contrôler et que loolu ay naxaate la première usurpation donc informatique pour déjouer les pièges que le gouvernement avait mis en place en tout cas pour évincer illégalement des décisions pour dire voici comment nous allons contrôler. À mon avis déjà c'était un procédé illégal parce que il y a la séparation des pouvoirs. Ni de la mission du Conseil constitutionnel de créer des règles. Le législateur doit légiférer. Ensuite, l'exécutif appliquer et quand il y a un projet. Mais aujourd'hui, il y a un fait nouveau aujourd'hui qui est public, c'est un élément nouveau. Nous allons ressaisir le Conseil constitutionnel pour lui dire écoutez, aujourd'hui, nous vous demandons de faire application de l'article 98 de la Constitution sénégalaise qui dit de manière très claire que les traités ou accords régulièrement ratifiés ont une autorité supérieure à la loi. Et votre décision qui vous sert de base n'est même pas une loi, ce n'est même pas un décret, mais c'est du droit dérivé que vous l'avez créé. Donc nous vous demandons effectivement d'en tenir acte et d'en tirer toutes les conséquences de droit. J'ose espérer, en tout cas, je ne vois pas un juge constitutionnel digne de ce nom, je le dis bien, qui dira effectivement que le même chapitre de la Constitution qui a créé mon organe, qui m'a donné mes fonctions et qui consacre la primauté des traités internationaux n'est pas applicable. Mais quel que soit en tout cas l'issue par rapport à cela, pour conclure en tout cas, nous allons prendre nos devants. Prendre nos devants, c'est quoi? C'est que dans les jours à venir, en tant que candidat, en tant que membre effectivement du F24, nous allons exiger du Conseil constitutionnel de décliner en tout cas les règles en nous disant effectivement est-ce qu'ils vont tenir compte des imperfections, des impairs en tout cas qui ont été relevés par tous les observateurs, que ce soit l'Union européenne, la société civile et les observateurs qui étaient en tout cas au